naka noonu bu ñu bëggee dégg sëñ bi du ñu wax ni jëmmi sëñ bi lañ jubloo dégg xaqiiqatan waaye dégg lañ ca war a mën a jariñoo noonu ndax sëriñ bi dafa wax ni ku jàpp ni mën nga maa xam ci kaw nga gëstu histoire ak jàng nit ñu baax ñu jëkk ña fañ daan jaar nga bëgg maa jaarale foofa de yaa may gën a réer ci àdduna bi daal ni ndax man sama borom daf ma féetewoo nim ma bokkiwut ak kenn noonu la defee ba kenn xamu ci man dara sama borom nim ma féetewoo moom képp noonu la ma féetewoo ba nit xamu ci man dara man xam-xam sax joxu kenn ci man ku dul yàlla ak yonte bi xamuma kon léegi bu ñuy jàng Sëñ Tuubaa jànguñ ko ngir xam ko ci qualité boobu waaye dañ koy jàng ngir xam yoon wam nu bëgg a teg ak yoon wañ mën a jariñoo ci moom loolu lañ jubloo jàng ci moom leeral na ci beneen jataay ni sama maqaama fàddu na ku dul yàlla ak yonte bi loolu moo dëppoo ak nettali bi Sharif Habibullahi daal nettali ni kenn ci bëkk néegi Sëñ Tuubaa yu njëkk yi moo ko nettali ni ko sëñ bi dañu ko tuftu bi hadiratil awliya dama doon wër ñagu wali yi fa isa bi kulli waliyin daxala min baabin gis naa ne wali yi bu fa dugg ne dafa am buntu boo jaar pour dugg ci wa isa bi abdil qadiril jilaani daxala min baabi tawaado mu ni bi ma gisee Cheikh Abdul Qaadir Jilaani moom buntu woyefal boppam toroxlu ci la jaar moom ba jàll sëriñ bi nee na walam asal xaarijal xadirati fii xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk ci bitti ñag bi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xatta madda ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu min waraay al xadirati fa adxalani ba yonent bi daa mujj génnee loxoom ci bitti ñag ba jël ma dugal ma xiila man haasa ñu ne waa kii kan la xiila wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ñun leen danañ bind lu ngeen xamul nag maanaam loo xam daal fa muy jaar du bokk ak fa ñu leen jaar la woon yéen loolu de mas na maa wax ak sëñ Saliou ba ni ko sëriñ bi de dafa mel ni ko suñu borom bàddile mu jàll dafa mel ni dama ko ne dafa mel ni sëñ bi fa buntu ba ko suñu borom ubbil mu dugg daf ko ubbi ba mu jàll mu tëjaat ko waaye sëñ Saliou dafa ma caa tegal ni ma naka noonu moo ko dugg ci biiram ndekete bàddi googu ba tey boo xasee ba dugg ci biiram duggaale nga ci biir bàddi googu ma wax ko ci jotaay ba ne ko Sëriñ Tuubaa li muy wax ne yàlla may na ma alxuraan ak moom loo na ma alxuraan dafa mel ni murid dañ ca am dégg goo xam ni néew na nga gis keneen ku ko ci am mu tegal ma ci ni ma waxuma la ab murid waaye ku jamonoonteeg moom ku ne leeru xel ga nga am ci darajaam la ko yàlla defare ni ma ndax moom li ma wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri ci sama daraja la yàlla leerale xolub képp ku jamonoonteeg moom nga xam ni kon nit jariñu na ci te xamut la koy jariñ fa muy bàyyi ko noonu yi ko sëriñ Abdoulaye daan nettalee noonu la ko sëñ Abdoulaye Touré daan nettalee ni bàyyam dani ko sëñ bi dani ko sama borom dani ma sëq ni ma cëpp ci biir wàllu yi ba tax na ña fa nekkoon ci wàllu yi arab dañ ni man haasa ña fa nekkoon ci wàllu yi wolof ni kii kana ña fa nekkoon ci wàllu yi pël ni kodum woni kii kana na sëñ bi da ko daan wax di làkk ñetti làkk yëpp moom ñàkk xam sëriñ bi tam leeral ko noonu ni ku dul yàlla ak yonent bi xamuma noonu la joxe cër boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muqayyabatu maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul yàlla rek xamu yàlla it loolu la ci yonent bi wax ne bu ngeen dee gëstu ci yàlla na ngeen gëstu mbindee fi yàlla yi waaye bu leen gëstu mbaa ngeen di xalaat sax ci jëmm ji ndax boo ngeen ci xalaatee da ngeen alko ndax yàlla jëmm ji kenn mënu ko dab kenn mënu ko xam moom la woykat bi wax ne laa yaarifu llaha illa allahu fantabihu yàlla ku dul yàlla xamu ko na ngeen yeew daal ne ad diinu diinaani imaanun wa israaku ndax diine ñaar képp la gëm ak weddi rek fi nekk kon buñ nee xam yàlla lañ ci jublu mooy xam la mu bëgg ci nun ak xam la mu nuy tere ak xam nañ koy jaamu ak xam nañ koy jàppe loolu bu ñu waxee maarifatullahi loolu lañ ci jublu xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga xam sunnaam ca lam daan wax ak lam daan jëf ak nam ko daan dunde waaye xam Sëriñ Tuubaa it kon ñun bu ñu ko waxee lañ ci jublu mooy man xëj ngir mi nga xamante ne daf ko rëdd ngir bëgg ab muritam jaar ci te ña ci jaaroon ñëpp it jariñu ba kenn naata lu njariñu gën ci jariñ loolu la jubloo jàngat ndax sëriñ bi wax na ni rafaani rafiu fawqa al kurama bi laftixaari
yàlla miy yëkkati na ma teg ma ci kaw way tedd yëpp te ndamawuma ko bi mu nan lam tari ma ànd ak mébét yoo xam ne nag du dakk du am yemukaay mukk delluwaat ni yuhibbu nii li wajhi rabbi al mu'id kullu saidin bi gayri buxdin abadan kullu said képp ku taxe da nga ma bëgg ngir jëm yàlla ku nar a taxe ku ne rek delluwaat ni takrimu rabbil alamina karrama kulliyati teraanga yàlla mi borom bi ne fi moo teral sama lépp fa surtout faxaral kurama ba mujj damaa mujj sax doon ndamul way tedde delluwaat nafaani naafiu nafan jasaba lii xalba kulli faisin fan jasaba yàlla jariñ na ma jariñ loo xam ni xëcc na xolub képp ku taxe mu xëccu jëm si ci man kon ak jariñoom akuk jariñeem kenn nattabloo ko nit ku ne nag kuy yëngatu ku ne nag ñaar yooyu moo la tax di yëngatu muy bëgg a mucc mbaa bëgg a am xewal kuy yëngatu ku ne sab yëngatu génnul bëgg a mucc ak bëgg a am xewal kon sëñ bi fi mu woote nii naka njëkk ku mas a ñëwit fi la lay woo jëm muy dëddu àdduna jëm ci yàlla